yàlla ma yoon ma xel mu neex di tuuru ma woy fi waaju baax lu tax nuy dóoru taarub jëmam jikkoom jëmoo ko muuru sikam gisuñ ko fii du mbuur wa mbooro way wi ku dul ne sayxu Xaasim Mbakke Abdul Latif mu baax mi laa di bakk kenn du la xam ba réccu gis sa jëmm ngir sa yewen ci jaam ñi am nga jàmm meloy sa jëmm waaju gis la sopp ngir yërmandeem foo tagg raw na fopp la yàlla tagge Mustafa jikkoom la te sayxu Xaasim Mbakke mi royteef la taxaw nay rakam ba ñépp jàng rafet nga yéene yàlla na lépp yegg Abdul Latif sa baay bu baax ba bég na ngir fii nga féete yow sa jëf rafet na ak càng dëgg jikko lañ ko miine saxaar du teggi raay ba lañ koy séene wallahi kenn merul njaboot gi bootu rusun di sëgg doo jote kay joote bambay sa maam lay jeex na feefa Mbakke luñ leen fi tagge diine nañ koy njëkke bambay sa maam lay jeex na feefa Mbakke luñ leen fi tagge diine nañ ko njëkke noppal nga ñii la jiite soxla woob cër yow tege woo ndigal nga fob muy sëb cër gor nga sumaand def nga jaamub yàlla wakiiru tey liggéey ci jaami yàlla sëñ Xaafe Mbakke Bamba mooy magam ja sëñ Muntaxa Xaasima def rakkam ja Xaasim woyal bu dara tax nga geesu bambay samaam kon jëllaleel yaweesu Xaasim woyal bu dara tax nga geesu bambay samaam kon jëllaleel yaweesu irham samaam irham jami samaam du kenn du moom bu leen di wut am ndend irham jami samaam du kenn du moom bu leen di wut am ndend ñaa feeli maam borom Quraan ja mooy kin ma may Abdul Latif jambaar ja Xaasim ku lay bañ a defal teraanga ab dof la mbaamu doon ko am yaraanga ab noon du wër la bul ko wër ba gis ko foo gis be xeeb ya ne ko nun telun ko ñaanal la daa war ngërëmal Seex Bamba jaajëf fa mbaaxuk magi Seex Masamba ñaanal la daa war ngërëmal Seex Bamba jaajëf fa mbaaxuk magi Seex Masamba amiina amiina wa sallallahu ala nabiyina wa man wala